subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa radiyallahu an shaykhina wa imamina wa wasilatina ila rabbina cheikh abi muhammad ibnu cheikh sidi muhammad ibnu cheikh sidi Bekkaay Kunti. mbokki Sénégal mbokki diaspora bi mboolem àddina wërngal këpp mboolem internet yi seetaan suñu chaîne Ndiassane TV ñu ngi ñëwaat tey ngir fàttaliku ñi ngi ñëwaat tey ngir yeesalaat ñi ngi ñëwaat tey ngir dundal kóllëre ñi ngi ñëwaat tey ngir toppaat tànki koo xam ni dafay nekkoon yàlla jële ko fi nam fi jëlewoon woon way juram ya jële fi maamam ya muy cheikh seydil haaji mambu wuldu haaj muhammad wuldu cheikh abu muhammad wuldu cheikh al ama ñuy waxtaane góor goo xam ni cosaanam de du woon Sénégal waaye yaatal lislaam moo fi indi maamam ba mu fekk ko fi moom cheikh seydil haaji mambu te mujjewul puso bi mu réer xam ngeen ni seen cosaan ñoom kunte ña nga jóge Màkka ak Madina jaar fi nu jaar ba ñëw fii ci Algérie ci Aqibli di ñëw ba Azawad ñëw ba Tombouctou di dox ba àgg Bulanwaar di dox ba loola indi fi maam Cheikh Bun Ama en 1800 mu ñëw Ndànkanaar bi mu ñëwee it la fa toog atam ya mu fa toog ba borom Njaasaan gane fa àddina ci gàttal gannaaw ba mu fa jabootee moom maam Cheikh Bun Ama borom Njaasaan ñëw nag sañ ci Njaasaan en 1883 dama ni ci cosaan loolu ci ndono loolu borom Njaasaan am fi njabootam ba maam Cheikh al Bekkaay donn ko fi loolay dox di dox ba Cheikh Sidi Lamine wuutu ko loolay dox di dox ba alhaaji Muhammad di wayjuru kii ñuy waxtaane wuutu ko alhaaji Muhammad moomu nag li tax ma jële foofu agsi ci moom ma nga ñëw nekk fii ci Njaasaan waaye bi mu demee rek ba toggu jëf ci la ni xaaral ma def na sama maam defoon sama maam borom Njaasaan kat xam na ni Cheikh bu naa may way juram waaye nag daa jóg sañ ci dëkku boppam kon maa ngi dem wut foo xamante ni dinaa fa toog jaamu yàlla ba sunu borom fekk ma faa ki xéewalam te xéewalam du mooy dara lu mooy ma xam ni jaam bu jaamu la mu nangul ma maam Mamadou jóge fi en 1943 dem Njaasaan Saalum bi mu jaaree fi mu jaar yépp fa tabarakallahu ba sañ ci Kamataan bi mu ko sañcee toog fa fanweeri at 43 ba 1973 yàlla def mu nekk xalifa Cheikh bu Mouhamed jóge Kamataan ñëw Njaasaan bi mu ñëwee nag fanweeri weer la fi toog fanweeri weer mooy 2 ans 6 mois maam Mamadou génn àddina waaye li tax ma taxaw te yam ci moom de xam ngeen xilaafa gi continué na Cheikh Sidi Yahya moo ko wuutu waaye Cheikh Sidi Yahya bay bu moo ko wuutu bay bu la alaaji mam bu wuutu li tax ma tudd Serigne Mamadou def taxaw tuuti mooy 30 ans la def Saalum door a ñëw moom Njaasaan gannaaw demam nag 1976 30 ans après maam alaaji ñëw nekk xalifa borom Njaasaan kon foofu laa bëggoon a dugg ci góor goo xamante ni góor gu sell la góor gu dal la góor gu teey la ñaar meññi ko muy maam Aminta Fall Bambado ak maam Mamadou borom Kamataan kii di doomi Cheikh bu Mouhammad kii nekk ci réew mi la maamam amoon mu am ko muy maam Aminta Fall maam Aminta Fall Bambado jëli ma xa mbaaxaan Lat Joor ci benn boor bi Lat Joor ay maamam ci benn boor bi Birima Fatma Cubbay maamam kon muy doomu réew mi na ko borom Njaasaan amee woon xam ngeen ni borom Njaasaan yaayam mooy Mama Koddu Jóob Mama Koddu Jóob nag Saxeer Fatma ko jur fa tabarakallahu ak Ngoone Isa Fall bu Barjal kon waa réew mi la moom itam génnul kër googu benn yoon jàngale yi ma bëgg a wax mooy ñu wëlbatiku borom Njaasaan nit di maamam maanaam ni maamam cëroo ci réew mi cëru ci deretam alaaji maam bu noonu it la doon ne maamam mu ñëw tudd Cheikh bu na ko maamam tuddee fa tabarakallahu ndax bul fàtte ni borom Njaasaan mi sañ ci Njaasaan Cheikh bu la tudd
doomam ji fi mujj a toog Cheikh bu la tudd waxoon naa ko ca way wa waaye sëtam bi njëkk a toog Cheikh bu la tudd muy alhaji maam bu Mamadou mu ñëw nag jël maamam rek gëm ko moo tax ca way wa ma ni ko Cheikh booy sa maam gërëm na la faral na la faw xaal na la sa doom boo ko juree bu la neexee sonal ko waaye sa sët bu ñëwee bu la neexee faral ko loola nag jox ko cër bu rëy a rëy a rëy seetal mu toog rek daat ni nag du ma sos damay sof sos mooy créer lu bees sof mooy nga fekk dara loo xamante ni nekkoon na fi nga ni naa def lu ko gën a taaral naa def lu ko gën a yaatal foofu la maam Allah ji commencé 2006 la toog le 29 avril 2006 la ko yàlla def mu nekk xalifa Cheikh bu Mouhamad mais maam Allah ji bi mu toogee nañu seet yi mu njëkk a def dafa yóbbu Alaaji Abdou Mbaye Màkka yóbbu Cheikh Bekay Kulbali Màkka nañu bàyyi ñaar yooyu xel Cheikh Bekay Kulbali doomi Cheikh bu Kulbali Alaaji Abdou Mbaye doomi Cheikh bu Mbaye nanu xool ci ñaari taxawaay yi dama la bëgg a jàngal ni góor gi ku xam wareef la ñi mu yóbbu Màkka du ñu jeex kenn mënu leen a lim wax naa ni ñi mu yóbbu Màkka wàññi leen xari tabaski wàññi leen ku xamoon wareef la mais xoolal loolu dafa fekk ñoo xamante ni ca cosaan Alaaji Abdou Mbaye sëtu maam bu naa ma Mbaye la mu daal di ñëw kon defal ko askanu ngéwal yépp fa tabarakallahu góor gi Bekay Fall way juróom wa Cheikh bu Fall ci ñu am taxawaay la keroog ba borom Njaasaan waxee Cheikh al Bekay ni ko su ma génnee àddina rek na nga ma denc ña taxawu woon taxawaay ba góor gi bu Fall ci la bokk fa tabarakallahu loolu nag jàngale la góor gi Bekay Fall ku ne xam na ko ni mu saxoo woon xabru bi ku ne xam na ko ni mu jige woon kilifa yi mu yóbbu ko Màkka yóbbu góor gi Abdou Mbaye Màkka ñu teg ci ñaari at man mu yóbbu ma Màkka nañu xool ci diggante boobu man Cheikh bu Jóob mii di wax ñu xool kon góor gi ni mu xamee wareef daan na ma wax ni Cheikh bu sama am Sid Lamine daan na wax ni mer du fàng wareef donte da la mere wareefam dafay ñëw kon góor la gu yéeme mu nekk ku dal nekk ku woyof yéen ñëpp seede ngeen ni Maam Allah ji boo koy nuyu ñaari loxoom la lay gàttandoo koo mën a doon moo tax ma ni lewet na ñeel képp kuy def njekk ak lu ni mel ku yàqkat nag dawal maytul sunub xalifa waaye nag ay boo juumee ba laal lislaam mbaa nga laal tariqatul qadriya mbaa nga laal kunta mbaa nga laal Cheikh bu Mouhamad fa ngay xamee ni ku weqat la loolu ñépp ko ci xam ci fullaam ci dalam ci caractère am mu nekk góor goo xamante ni daal mention spéciale ci wàllu jikko borom jikko yu rafet la ma Alaaji ku soppalu la ku dal la ku teey la ku dégg la amoon na xam-xam waaye dafa amoon faham dafa amoon ak dégg moom ma Alaaji mësuma koo gis mu def hors sujet su la dégloo rek su la tontoo nga xam ni kii dégg na la loolu yàlla daf ko defal mooy koo xamante ni ku mën a maslaa la waxoon naa ko ca way wa da ngay ñëw ci moom ëmbaale safaan nga wax mu ree fekk xam na la nga jóg ba dem mu ràññee la gën a doon xalifa kunti yu mu bokk ak réew mépp nag wax naa ko kër Cheikhu Amadou kër sëñ Kokki ak cene ba Njaasaan ba Tuubaa ñëppay say mbokk yaay xalifa tundu xaali Amar Fall muy piir kër yoroog ndukkumaan ak fépp fu ci aju ñëpp say mbokk lanu xalifa demal ba Tuubaa sa bàjjen soxna astu lanu jox sëñ Modou Moustapha Mbàkke moo fa doon xalifa demal Tiwaawan sa bàjjen maam Marème lañu jox sëñ Babacar ma doon noon maam Maodo ci xalifa mooy mbokkum ñëpp kër Cheikhu Amadou ca Wuramaadi yu ñooy ay mbokkam maam Cheikhu Amadou Cheikh mooy maamam moom maam Alaaji fa tabarakallahu mu bokk ak ñëpp muy sama maam muy sama xarit muy suma soppe waaye mu nekk ku neex a bëgg koo xamante ni zahiram rek mooy baatinam moom maam Alaaji dafa ñëw rek daat ni na ngeen ma fi bàyyil ñett yi ci toogaayam mu ni diine ji ku ko jàpp te bañ koo rax doo joteeg man dara daat ni mbokk gi ku ko jàpp te bañ koo rax doo joteeg man dara Cheikh bu Mouhamad Kunta ku ko jàpp te bañ koo rax doo joteeg man dara di ko dunde fa tabarakallahu diirub lim fi nekk mu nekk fi nag def réalisation yu bari moom moo lotissé woon dëkk bi démb ci ndigalu way juróom alhaaji Mamadou moo tax mbedd mu lay wax danaan la nangami mètre la kër gu mu lay wax danaan la nangami mètre la seetal ma boobu chance dëkk yi borom Njaasaan sañcoon ñu dem ba nga xamante ni daanaka gàmmootuñu woon wax naa ko ni moom moo yeesal gàmmu ya bi mu toogee dëkk bu borom Njaasaan sañc rek ubbiwaat nga sa gàmmu
ñu lim mënuñoo lim ñëpp bambara Chérif bambara Kër Karamoxo Tatin bambara Thiawoun bambara ba nga lim baaliga fépp xoolal ma cër boobu kon kay sa sët moo tax ma ni ko Cheikh booy sa maam gërëm na la faral na la fawxal na la dëkk ya maam Cheikh bu sancoon yaa tax ba réer ga fa amoon mu dañ ba ñuy gàmmu te naan alaaji maam bu Mamadou yàlla jox ko cër boobu mu taxaw nag amaat beneen cër xoolal xabaayilu kunta nga xamante ni 12 familles la ñooñu ñoo dajaloo wax naa ko fu bari ña nekk Makka ña nekk Médine ña nekk Tunis ña nekk Niger ña nekk Azawat ña nekk Tawat ña nekk Walata ña nekk Vask ña nekk Burkina fépp foo xamante ni ña nekk Gambie ña nga xamante ni ñoo nekk fii ci Mauritanie ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci réew mi it ñëpp àndandoo def benn say daal di ñëw ni ko yaay sunu xalifa moo tax ma ni ko xabaayilu kunta daje def buum ca seen baat ya téye jaayante jox la nga téye alaaji maam bu Mamadou xoolal loolu mu nekk koo xamante ni dafa yéeme seetlu leen ñi mu yóbbu màkk bi mu toogee seetlu leen ñi mu daan jox ay xari tabaski ci xam gi ma la wax ci xam wareef seetlu leen ñaata nit la yóbbu ñu jàngi nañu xool loolu maam alaaji xoolal ni mu yiire woon dëkk bi xoolal ni mu yiire woon famille bi xoolal ni mu nekkee nit koo xamante ni dafa dogu Mama Laaji bat bi may utiliser ci tubaab xam naa suma ndijaay Mouhamad dina ma ko firil mooy dafa nekkoon ku pragmatique lu mu ne ma nga ca lu mu newul new ca noonu la ko yàlla bindee mu nekk góor goo xamante ni exemple la soo ko xoolee rek bëgg ko yàlla ko may macha allah yàlla may ko nag mu am cër yooyu naka la toog bi muy toog moom moo nekk xalifa maam Mamadou ñëw dolli ca nekk xalifa borom Njaasaan ñu dem ba ca kanam mu nekk xalifa maam Cheikh Bun Ama keroog ba mu toogee naa ni ko yaay nóoréy ni mu dem boole ca ndànk ma daan ni ko yaay saaxibul anwaar loolu la ko yàlla defal moom maa laaji yàlla dogal dundam rafet génn àddinaam rafet fu mu toll rek mi ngi dogu bu leen fàtte laylatul xadri bi mujj ci waxtaanam mu daan ni fu mag ñi doon toll naa fa cër yépp sunu borom jox na ma ko biig laa mujjee gis yonent yàlla Muhammad nit day xool foofa muy dund nag ànd ak sago ci lépp ànd ak sago ci lépp fii ma toog moom la ñuy tuddee kër te kër bu ko di tabax njaboot a tax fii ma toog moo ma ko dogal ma sampal kër moo ma yóbbu Makka ci jamonoom la am ouverture yi ngeen gis suma carrière internationale ci la ubbi bu leen fàtte ba ma ñëwee ni ko damay def grand théâtre mu ni ma loo sumb yàlla dina ko barkeel ndax da ngaa gëm borom Njaasaan ñaanal ma def ko en 2013 wax naa leen ko bërëb ba fees dell ñu ñëw 2014 ma ñaan ko ni ko dama bëgg def loolu nga xamante ni moom mooy téeméeri ati borom Njaasaan waxoon naa ni fu mu ñëwee dama ko bëgg a def mu ni ma may naa la ko te yàlla na la ci defal ndam 2014 ba ngeen gis ni mu mel carrière ba nag ubbi ñu commencé ba mu ma yóbboo Màkka 2008 ba tey daanaka noppalu amul ñu commencé dem France wër dëkk yi def Belgique def Allemagne dem Suisse dem maanaam carrière internationale bi ubbi ñu wan la ni kon macha allah maam allah ji daal jigadi wuñu yàlla def ñëpp bëgg ko nag góor ak jigéen mag ak ndaw ndax ku sopplu la loolu la yàlla def ci xalifa Cheikh bu Mouhamed yi nag nekk fi wax naa ko yenn saa yi mu xees yenn saa yi mu ñuul na mag ña meloon fa tabarakallahu yenn saa yi mu màgget lool nga naan góor gi màgget na de yenn saa yi nga ñëw fekk ko mu rajeunir nekk jeune daanaka Mame Laaji daal ngor la fi dunde ngor la génnee àddina ànd ak man ci ngor génn àddina ci ngor ku sagal njaboot ku mën a sagal njaboot ku xam wareef ku bëgg ay bokkam su la déggee nga góorgóorlu sa bokk ci famille bi koo mën a doon dina la naw su déggee nga am lu rafet kilifa gu doy waar a ngi nii di Mame Laaji su gisee nga am lu rafet en tant que ñëwu ci ba ñaanal la du am jàmm moo xam kër goo tabax la moo xam oto boo jënd la moo xam lu bees loo am la waaye yooyu xool ko xam nga ni daf loolu moo lay wan ni mooy ñàkk ki ñaan dëgg waaye xoolal nag wàllu jikko su la déggee nga ne ci bërëb défendre fa famille bi koo mën a doon dina la woo nga ñëw mu gërëm la ni la waaw góor kontaan ci yow ràññee la bu ñëpp toogee danaan kii jàmbaar la suy soññee noonu lay def da ngay dégg mu daan ni jàmbaar la tabax na këram yóbbu mi ngi taxawu ay waajuram pour soññi ñi ci des Mame Laaji daal kenn mënta tënk
waaye kenn mënu ko jeexal su ko defee dañuy obligé rek xam ni dafa am temps d'antenne boo xamante ni fa la nit mën a yem waaye maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na nu yàlla tas ci barkeem moom moomu nag la ñuy fàttaliku macha allah seetlul way juróom wa ma nga génn àddina mercredi le 3 mars 1976 gis nga bi muy defar carte d'identité pour ñuy wax date boobu la jël le 3 mars fa tabarakallahu 1925 nga xam ni daray hasard amul ku bëgg baayam la waaye ku bëgg maamam la sëñ Mamadou mooy sëriñam waaye borom Ndiassane la jël xam ni ci moom la sëñ Mamadou jóge mu delloo ko lépp mamala ji moom laa roy ci ma lay bëgg a wax ñu ngi ko tuddee Cheikh bu Mohamed mu jël Cheikh bu Mohamed tuddee ko wat doomam man moom laa roy ci loolu xool ko ni muy doxee am pas-pas ci moom amul sago ci moom soo ko laalee koo mën a doon déclaré na la guerre ba keroog ngay tuub wax jooju nga wax gis ngeen ko ay yoon mu nekk nit koo xamante ni fu mu taxawee askanam jaral na ko lu ne du cof tamit cër bi ko yàlla defee xalifa Cheikh bu Mouhamed lépp luy cëram da koo téye kon nag ñi ngi ñaan yàlla na yàlla tas ñu ci barkeem yàlla na ko yàlla yërëm lii nag ñu ngi ko wax ci ndigalu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay mi xalifatul am li tariqatil qadriya wàcce ko ci ndigalu rakkam Cheikh al Bekkaay mu alhaaji Mouhamad mi xalifa Serigne Mamadou waaye wàcce ko ci ndigalu xalifaam di sunu ndijaay di Serigne Mouhamad ibnu Cheikh Seydil Haaji Mambu wuldu Haaji Mouhamad di ndokkeel famille bi yépp di leen jaal di yeesal sunu pas-pas di wax ni maam duñ la war mukk maam duñ la war mukk maam duñ la war mukk macha allah. subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah